أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki ginnaaw biñ leen nuyoo dañuy dikk ci xadis bi nga xam ni mooy xadisul fukk ak juróom benneel ci téere bi. an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam awsini qaal laa taghdab faraddada miraara qaal laa taghdab rawahu al-Buxaari. sayiduna abu hurayrata radiyallahu anhu mooy ki nettali xadis bi mu ni anna rajulan naka benn waay qaala wax na linnabi sallallahu alayhi wa sallam di ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa jooju lu mu wax nee na dafa ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw si nii digal ma, aw si nii laaye biire ma, aw si nii jox ma lu ma mën a jàpp. maanaam yooyu yëpp mën na nekk ci baatu aw si nii. ala kulli xaal dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yonent bi digal ko laaye biire ko. waaw qaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko lu ma lay digal du lenn lu dul laa taxdab, bul mer. faraddada miraara, waa ji daal di baamu ay yoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nga dolli ma digalaat ma, mu ni ko bul mer. mu ni ko damaa bëgg nga dolli waat ma, yonent bi ni ko bul mer. xoolal rek sallallahu alayhi wa sallam. maanaam nit ñëw di ko laaj amul lu mu koy digal lu dul rek bul mer. te ki doon ñëw di laaj si moom li mu foogoon mooy sallallahu alayhi wa sallam dana ko wax yu bëree bëri, dana ko digal lu bëree bëri, waaye da koo wax leen rek benn baat la ko wax. comme ni ma koy waxee bis bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko jox lu ñu tudde jawaabi al kalim. maanaam benn baat bu mu wax rek da ci lu ne mën na cee dugg ci biir. te sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan jàngalee. waaw ay waxam dafa sakkan, benn baat rek daanaka nit ki mën na cee defar àddunaam. moo tax xadis yi lu mat a yittewoo la, lu mat a bàyyi xel la, ñuy fexe di ko mokkal waaye di ko jëfe. yàlla xam na ko. téere bi nga xam ni mooy al arbauna an nawawiya, ñeent fukki xadis ak ñaar yi ci imam nawawi dajale, képp ku ko jëfe, ku ko mokkal jëfe ko di ko dunde, jullit piir ngay doon. wallahi alazim jullit piir ngay doon. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu tere waa ji mooy lan, mooy dafa ni ko bul mer. bul mer xaqiqatan lim ci jullu mooy bul def la nga xam ni moom lay mer di jur. waaw bul def li nga xam ni moom lay mer di jur. waaw ndax nit buy mer du lu muy tay. nekkul ni maanaam nit da ngay jékki-jékki rek ni naa mer du ma mer du lu nit di tay. waaw yàlla imam Shaafi'i dafa ni man ughdiba falam yaxdab fa huwa xayawaan. nee na bàyyuma rek la ñuy merloo def ko lu ko naqarita du mer. waaye nit doomu aadama suñ la defee naka su dul noonu rek foog na ngay mer. suñ la defee naka su dul noonu, même sallallahu alayhi wa sallam keroog ba nga xamee ni ma nga doon séddale nga ñaay ci xaswatu Xunayn la defe naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy séddale ñi nga xam ni ñoo doon soog ñoo mujj dugg ci lislaam mu jox leen lu bëree bëri loo xam ni ñi jiitu ci lislaam yàgg ci lislaam daanaka ñee njëleen ëppale. ñoo ñëw jox tamit ñenn ci ñi nga xam ne ay muhaajiruun lañ, jox leen loo xam ne joxu ko waa ansaar. ñu jékki-jékki rek am benn waay boo xam ni bu wax bu xaw a ñàkk teggin mu aji daal ni séddali bi daal li ma xam yàlla taxul,
waaw yonent bi saa ni mu séddale yi daal par loola loolu ni ko gars yi di waxee rek léeg-léeg ni yonent bi daal dafa par loo te sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu def rek am na xikma bu tax lépp lu mu def rek am na lu mu ci jublu ndax booba sallallahu alayhi wa sallam ñooñu nga xam ni jox na leen lu bari ci ngañaay yi xam na ni ñii seen ngëm yëggagul fenn fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a miinal seen xol lislaam bëgg leen a xirtal ci lislaam mu jox leen loola mel ne kon kuy soog a tuub sax kuy soog a tuub même alxuraan fi wala mu allafatu qulubu kuy soog a tuub bu ñuy joxe azaka mën nañ ko boole ci ñu joxe azaka te dafa war julli ñu jàppale kooku ngir ñu ñemeloo ko lislaam ngir ñu xirtal ko ñi nga xam ne ay jullit nañ yàgg nañ ci lislaam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex ci ay xare yu bari ñooñu yonent bi jox leen xañ leen loolu moo yem ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikma boobu la séddalee noonu waaye nag teewul xam nga nit ñi moom fokk rek du ñàkk nga gis ci kenn wala ñaar noo xam ni dañuy ñaaw njort ñoo xam dañuy ñaaw njort waa ji daal ni ko séddale bi daal yàlla taxul sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal di comme ni ma ko waxee rek nit la waaw yonent bi daal di mer waaye nag meram deful li nga maanaam naka sudul noonu deful safaan ci mer ba yonent bi wax li mu wax mooy laqad uziya axi Musa akthara min hada fa sabar yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool waa ji ba mu yàgg ni ko daal man daal muñ leen moom ma war ndax yonent yàlla Musa ay nitam lor nañ ko façon lor gu ne waaye mu muñ voilà sallallahu alayhi wasallam loolu daanaka keneen kum doon mooma foofa waajo yi da nga ko xas ba dootul jarati dara ca mbooloo ma waaye sallallahu alayhi wasallam deful loolu man li mu wax rek mooy li ma war mooy ma muñ kon mer mooy loolu li ñu tere moom mooy li nga xam ni moom lay mer jur loolu la ñuy tere mais nit ki mer loolu dafa nekk loo xam ni ci doomu aadama la waaw ci doomu aadama dafa am ñetti façon mer yu am nag dafa am mer boo xam ni moo gën a woyof am mer bu diggu doomu am mer boo xamee ni moom daanaka nit ki day tàqali ko sagom waaw bee nga xam nit ki daanaka day tàqali ko sagom boobu moom daanaka loolu ak feebar la am na nit ñu mel noonu suñu meree dañuy mel ne dof waaw ku mel noonu daa war a dem faju ji wala fu mu toll di tudd yàlla wala fu mu toll di jàng alquran fu mu toll tamit di dëkke muñ fexe ba di tàmbal boppam muñ am na nit ñu mel noonu am na nit ñoo xam nag seen mer bu woyof la bu ñu meree ci saa si lañ ciy génnaat am ñoo xam nag seen mer la goo xam nag mer gu dugg doomu même boo ñëwee ci buntu fase ci fuqaha yooyu leeral nañ ci lu bëree bëri ban façon mer mooy mer gi nga xamee ni kat nit ki bu ko fasee soxnaam fase ba tàbbi na ala kulli xaal ak wax yi ci fuqaha yi wax loolu du suñu waxtaanu tey waaw léegi kon loolu mooy mer kon ñu gis ni nakati ak ay noonante yu bëree bëri mi ngi am fu mu juddoo mooy mer ndax dangaa mere nit ki léeg-léeg nit mere nit nëbb la ko nit day mere nit ba pare du ko yëgal ni mere na ko lii moo tax mu mere mu jàpp loolu di ko xoolee waaj di ko jàpp nooneel gi di nekk ca xol ba dem ba mujj gi kooku noonu la koy jàpp léeg-léeg tamit nit mer daa di wax bu rëy xas ko merloo xam nga jalgati baaxul yow kii def laa merloo wax dëgg yàlla boo demee bay wax nga tontu ko ci lu toll ne lim la wax waaye nit ñi duñu def loolu nit day ñëw merloo la ci lu ndaw nga ñëw saaga ko saaga maamam saaga soxnaam saaga yaayam ak ñëpp nga boole leen ci loolu jaaduwul jullit du def noonu boo demee ba nga xam daal yaay fay mënoo ci dara kii daf laa merloo te foog nga tontu ko lu tolloo loolu waaw te nag na nga fexe bul wax ju ñaaw loolu nag moo jafe nit ñu bari moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci benn xadis buy wax naan bokk na ci màndargay naafeq melo yi nga xam ne moom la naafeq am
mooy koo xam ne ida xaasama fajar saa buy xuloo rek nga gis ko muy wax waxu caay-caay wala muy jëfi-jëfi caay-caay mu saay-saay ci saasi waaw lu mu yiw lu mu nekk ku baax bu xuloo jotee rek dootoo xam ne ti waaj wax yu bon yi muy wax saaga yi saaga moo tax Luqmaan al Hakim wax bu am solo dafa ni doomam ni ko saa boo bëggee wut xarit bala nga ànd ak moom dangay fexe ba merloo ko ci leen lu ndaw nga merloo ko rek nee na boo gisee kooku nga merloo ko deful dara réagir maanaam deful dara wala bi nga ko merloo donte mer na sax waaye ma nga ànd ak sagoom mu ni kooku bu boobaa waaye ko xamal ni sa waay la waaye boo ko merloo mu fittirlu xas la maanaam yëpp boppam mu ni la kooku say boo nga bàyyi ko ndax nag ànd ak nit te ànd dafa war a nekk loo xam lu yàgg la war a doon waaw nit ki boo àndeek moom te ànd gi dëggu loolu dafa war a nekk ba muy génn àdduna te nag yombul nga ànd ak nit te doo ko merloo wala nit ki ànd ak yow te du la merloo yenn saa yi nit mën na la merloo sax te du ko yëg yenn saa yi nag merloo la fekk moo ko ci jublu sax yooyu yëpp dangaa war a fexe ba di not sa bakkan am na nit ñoo xam ni amoon nañ seen ay xarit seen ay mbokk ñu bëggoon leen lool fonkoon leen lool ñu séq lu baax séq njekk leen lu ndaw ñëw ñu mer ca waxante ca lu bon xastante ca ba kenn mënta ci xool sa morom léegi kenn mënatu la xool sa morom te nag léegi lañu def ña ngi ko def ca pénc ba nit ñi gis leen rus nañ sax ñëw naan ñi ngi àndaat nit ñi leen gis am na relation yoo xam yàqu na mënatu la defaraat te lu ñàkk fayda moo ko indi yenn saa yi da ngay gis nit ki la muy mer sax doomam moo ko waral doomam waaw yenn saa yi da ngay soo xam ni xaram sax ak xaram moo tax mu mer wala bëyam mer googu yóbbe ko mu noonanteeg ab nit waaw mu noonanteeg ab nit kon daal mbokk yi mer nekk na loo xam ni wax dëgg yàlla li muy jur daanaka dara baaxul ci mer dana jur rey nit mer na ci lu ko nit def munta téye boppam mu dem ba rey nit kooku nit mer yóbbi na nit ki dem di gaañ nit mer yóbbi na nit ki dem di yàq deru nit di xas nit dafa am ñaari yoo xam ni yi gën a lor doomu aadama ci la bokk bi ci benn bi mooy mer bi ci des mooy iñaan ñaar yi daanaka yu bari li yàq doomu aadama ci la bokk jikko yu bari yi nga xam ni jikko yu ñaaw la yu ci bari day dellu ci ñaar yooyu iñaan ak mer iñaan ak mer moo tax sallallahu alayhi wa sallam lii nga xam ni wax na ko waaji ni ko bul mer dafa xam ni loolu su ko waaji jëfee nga xam ni dana fexe ba di not bakkanam dara du ko jaral muy mer bay féttéerlu di mer ba wax naka sudul noona wala mu jëf naka sudul noona kooku bu ko defee dina mucc ci lu bari te gis nga nit ku mer ya am na nit ñoo xam ni bi ñu meree di xuloo ku leen filmé woon nga bàyyi ba ñu giif ñu dal nga ñëw wan leen ko wala nga foto leen wallahi dañuy rus waaw dañuy rus bari na koo xam ni bu meree bu defee rek après day rus xam nga lu ma yóbbee lii lu tax may def lii loolu lépp dara lu dara ñàkk mën a not sa bakkan ñàkk mën a not sa bakkan ba tax na dañuy wax ni nit ki saa boo xam ni mer na li mu war a njëkk a def mooy na génn ci jotaay boobu foofu mu nekk foofu mer na fa jóge dem jéem a jàpp ndax jàpp maanaam parce que dañuy mer dafa mel ne safara jàpp googu ngay jàpp dafay seddal mer gi su fekkoonte ne dangaa taxaw nga toog su fekkoon dangaa toog nga daal di jaaxaan tëdd maanaam nga changer position loolu nekk na loo xam ni mën naa dimbali nit ki ba du def naka su dul noonu waaye mer fa nga mere nga taxaw fa jugewoo fa naan kaay fii kaay jege ma boo ma laalee fii nangam ak nangam loolu wax dëgg yàlla waxuma la jullit waaye nit ku nite sax du ko
kon mi ngi noonu maanaam nit ku nite ci boppam wallahi lu ñàkk fayda sax du ko tax a mer te bu meree tamit day ànd ak sagoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a gis benn waay yonent bi seetlu waa ji ni muy doxale ak waa ji maanaam ni mu mel rek yonent bi seetluwaat ko mu ni ko yow de am na ñaari jikko yu rafet yu nekk ci yow mooy lan mooy lewet ak am sago mooy teey ci ñaari jikko yi nit bu ko amee rek daanaka ñëpp a koy naw. lewet dafa am nag loo xam ni wax dëgg yàlla ñàkk fayda la moom la ñuy wax yambar maanaam mooy bàyyi sa bopp bàyyi koo xam ne nag ku la bëgg a yab la loolu nag wax dëgg yàlla kenn bëggu ko nit ki loo lewet fexeel ba kenn du la yab nag kenn du la teg lu la war a teg waaye nag na nga ko defee ci xikma waaye kenn du ma yab ba fi mu toll nii ku la def benn nga def ko fukk ku la def loolu tamit wax dëgg yàlla du yomb. ma tax na nekk nit ku lewet ba pare am sago dal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na benn waaye nit koy yow ñaari jikko yi nekk ci yow ñaari jikko yu baax la te ñaari jikko yu yàlla bëgg la ma tax na yooyu lañ ci jéem a góorgóorlu bu baax jéem a nekk nit ñu lewet waaye tamit jéem a am sago lu baax la dafay dimbali nit ci lépp dafay dimbali nit ci lépp ci àdduna bi ndax nag léeg-léeg nga mer ci benn mbir waaye boo dem bu mbir moomu jàllee nga demaat ab diir da nga gis ni kat yow nakati la nga meroon ab erreur waaw nakati def la nga mere woon waroo ci woon a mer nag nangam ak nangam xëy na ci jamono jooju ngay mer am na yu bari loo xamul woon ci mbir moom nga la tax a mer waaw am na mbir te nag seytaane nit ki saa bu meree seytaane day ñëw di ko gën a ruux seytaan day ñëw di ko gën a kii ci mer bi ndax di ko gën a pousser muy gën a mer di wax ay musiba di jëf ay musiba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour wax leen ci xeetu lewet googu rek benn waaye mës na ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di poñe ci baatu mbub bi noonu poñe ko ba nga xam ni nettali nañ ñi xaw naa marqué sax ci baatam bi ni mu ko poñe woon moom mbub bi ni mu ko poñe xaw naa marqué sax ci baatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi da koo bàyyi ba mu pare yonent bi daal di muuñ sallallahu alayhi wasallam waaw am na beneen waaye bu mësul ñëw rek daal di ñëw xëcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yéen dag ma fay sama bor yéen ñi nga xam ni yéen a bokk ci famille Abdul Muttalib doo leen fay bor mukk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di digle ñu jox ko la mu soxla ñu jox ko la mu laaj maanaam loolu lépp ay njàngale la yoo xam ni mooy nit ki nga woyefal sa bopp waaye man kenn du ma def dara ku ma def am na benn waay wallahi nii la ma ko waxee benn waay bu ma xam lool mu ne man daal sama problème mooy defante man daal defante moom dama ko mën wallahi azim mais loolu musiba la ku la def rek nga ni foog nga def ko loolu dafay tuutal doomu aadama nit dañ lay def lu rëy nga baale te yàlla tax waaw moo tax alquran ni wala man sabara wa xafara inna dhalika min azmi al umur ki nga xam ni moom muñ ba noppi di jéggale yàlla nag nee na loolu nag ma nga bokk ci dogu mbir yi nag waaw kooku mooy ki am dogu dëgg mooy def loolu ndax nag loolu yombul loolu foog nga not sa bakkan bu ñu jàpp ni not suñu bakkan mooy rek ci bañ a def bakkaar waaye tamit not suñu bakkan ba di mën a muñ ba du suñu bu ñu meree duñu def naka suñu noonu moo taxit sëñ Abbas daanaka lu mel nii junñu na ko te loolu xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci firi moo tax mu ni jàmbaar ja mooy ka not bakkan te wan na mer du mooy ka nër miirlu ba mu xàccu bépp mbër jàmbaar ja mooy ko not bakkan te wan na mer du mooy ka nër miiru ba mu xàccu bépp mbër akuli xaal baatu wala fi yenn saa def may xaw a kii nga xam ni daf ci firi xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam
laysa shadidu bi sura innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab mu ni nekkul ni jàmbaar ji dëgg mooy ka gañe ca xare ba mbër mi nga xam ni dañ ni kii mbër yépp kii moo ci mën déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jàmbaar ji dëgg mooy ka not bakkanam saa bu meree kooku mooy jàmbaar dëgg moom la Sëñ Abbas di junju fi mu ni jàmbaar ja mooy ka not bakkan te wann mer du mooy ka nërmeeru ba mu xaaju bépp mbër nee na ba ñëpp bërgal ko ba ñëpp wekk ko ba ñëpp teet ko ñëpp daw walis ko mu ni kii moo di dof kii ku ko gis sax da ngay daw moo xala réccu lu mu sànk ci ndaw maanaam am na ñoo xam ni bu ñu meree da nga leen yërëm dañuy mel ni ab dof billahi al-azim ñoog dof du amul différence loolu doomu aadama warta mel noonu nit ak loo mën a mer rek téyel sa bopp amal saxu yenn saa yi nit dana am dëgg waaye na muy jëfandikoo mooy dem ba mujj gi doo dëgg ga doo day réer léegi mais boo amee dëgg ba noppi muñ foje ko ci sago ñëpp dañuy xam ni yow mi yaa am dëgg moo tax Sëñ Abbas nag ni wax ji du saay wax ana man ci ji wax yonent wax may jottal lii moo tax maanaam lii mu wax ni mooy xadis bi ak beneen xadis bi ñu fi tudd ak yii mu wax ci warafal bu njëkk bi yépp ay ahadis la yoo xam ni da koo firi defal ñu ko ci warafal bi kon daal lii mooy xadisu tey bi xam naa dañuy yem fii rek ba suba ak jàmm hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh